Assalamu alaikum sama mbokk réseaux sociaux yi ma ngi leen di nuyu ku ci nek di am yakar ne yeen ngi ci jamm tay ji nak ñu ñëwaat nak di waxtaan ci mbirum Sénégal ak mesure yi fan lañ ci tollu di fatali ne bañuy jël mesure yu takku pour xex mbass mi lu melni état d'urgence couvre-feu voter loi d'habilitation monter force COVID, moy fonds bo xamné dañ ci dimbalé askan bi bobu lu touti ñoo am jangoro juy ci dëkk bi yoy yëp nak dañ ko téggone ñu né dañuy xex mbass mi ah liñu mëna wax moy tay ji bu ñu yexé ba ci lu mat ñetti jooni ka 3000 ka yo xamné jot nañu am jangoro juy ci biir dëkk bi bu ñu yexé ba nga xamné ñeen fukki nit gañu nañ ci wala lu ko upp bu ñi yexé ba nga xamné tay ji amna ñaar fukki nit yu nek réanimation ci tay ji ñu taxaw fi ñu tollu ñu mëna wax nek xeyna mesure yi ñu def mënu ñu wax nek buñ ko deful won dina am lu gëna sori wante efficaceul mën nañ wax ne échec amna fofu parce que lepp luñu djéggalon ci mesure ñu ci bolé tamit ay mesure sanitaire information ak fañ ko jaaralé côté ministère de l'intérieur fañuy jaar transport fañu jaar ah wax deug yalla lool ba ngay jël nga am ñaar bo yexé bay am ñetti jooni mën nañ wax né ka yow échec amna fofu nañ ko wax té dé ah buñu démé nak ba xolaat sen stratégie gis na ci fan yele président Macky Sall dafa delu ci yenn mesure yi dal de autoriser manam yenn ndaje yi lu ci melni ci marché yi lu ci melni ci jakka yi ak yu demé non dal de bayyi né école day ubi xalé yi wara jangi wat fi mu nek ni talata bi di ñew ñaari fan ci mois de juin xalé yi dañuy dal di delu école jangi wat marché yi tamit ni ñang fay dem ak dik transport bi ñu yok nit yi ah kon xam nga né légui état d'urgence la ca dess barétul la ca dess nak li am solo nak moy démocratie tay ji nak ma bëggoon ñu wax ñu déconfiner suñu démocratie mu jëlaat ay droit dëkk bi gannaaw dañ né dañu wara dund covid ñu déllu ci wat élection yi di ñëw kañ la manifestation yi naka lañ koy doxalé nañuy mëne jàngalé défar façon jàng bi ba nga xamné kenn du walaté war nañu mëna manifester té kenn du walaté war nañu mëna dajalo conférence de presse té kenn du walaté ndax gannaaw conseil des ministres ña ngay togaat di def seni réunion ci ben salle kon xawma lu téré conférence de presse kon bok jotna ñu déconfiner suñu démocratie mu jëlaat place am ci biir dëkk bi ah gannaaw ñun ñëpp wara dund ak bass mi nañ ci and ak xel nak bayyi ak xel ci mesure yi bu baax mesure barrière yi di lepp matuway bepp bu ci wara nek rek ñu jël suñu responsabilité def ko namu ko waré wante comme dañuy wara dëkk ak mom ñu sét naka lañuy dëkk ak mom ba kenn du walaté ci yoyu ñu ngi doxalé démocratie mo dor bi dal moy na démocratie bi dundat fi ñu nek ni jotna